ملك الوالي الخديم جعلني أسنى خديم لمن لو moo wuy ji woon Ndar wax ak boroom Ndar ni gaynde guy ngar maam Cerno Faati 1862 1943 ñuy fàttali ko jàmbaar ja maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke moom mi fi nekkoon jàmbaar lool ci toolu islam jàmbaar lool ci liggéeyal jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waajuram bu góor moo ngi nekk Maam Mor Anta Sali Mbàkke waajuram bu jigéen soxna Faati Isa Diop moom sax maam Cerno ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñoo bokk wenn waajuru góor Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo nekk seen waajur ñoom ñaar tamit seeni waajur jigéen ñoo bokk soxna Jaaratullaahi Buso Mariama maam Absa Waalo moo nekk waajuram Ahmad soxna Buso moo nekk waajuram soxna Faati Isa Diop soxna Absa Mbàkke moo nekk waajuram Ahmad soxna Buso moo nekk waajuram tey jii dëpp ak fukk fan ak juróom ci weeru baraxlu ñu di ko màggal foofee ca Daarul Muxti màggalu maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ñu gën koo xam ci borom daaru moom mi fi nekkoon jàmbaar lool taxawaan fi taxawaay bu am solo wàllum am njàngam nag moom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke waajuram bu góor Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo ko dalal alquraanu karim gannaaw bi la ko jébbal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu yeggaleel ko njàngu alquraanam jàngal ko ay téere xam-xam daal di koy yar moom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke nekkoon na ku déggaloon ku tedd ki lool bëggoon xam-xam lool daan jàng te daan ko jàngalee nekkoon koo xam si ni xam-xam rek moo ko joroon feesoon dell am xam-xam amoon xikma ci lépp lu muy def daan diisoo ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bëggoon xam-xamam moo taxoon gannaaw ba mu jàngee ba noppi doon jàngalewaat jàngal na ñaar ñu màgg ci yoonu murit bokk na ca Serigne Moustapha Mbàkke Alkarim ak Serigne Mouhamadul Fadal Mbàkke moom na nekkoon koo xam ne ku Serigne Touba wóolu woon la ci côté yëpp ba tax na mu defoon ko loxom ji yoram wóolu woon ko ci bare bari maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke nekkoon na koo xam ne da daan bay di jox addiya ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu bëggoon Serigne Touba lool foo ko takkoon weesoo na ko ci atum 1895 bi ñu wooye Serigne Touba Ndar moom jàmbaar ja maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke moo fa daal di teewal tontu loo nga xam ne si ni ñëpp dégg nañ ko mu nekk loo xam ne si ni téere yi bind nañ ko taarixu Sénégal du ko fàtte benn yoon Serigne Touba nekk koo xam ne ku bàyyoon xelam maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ba sax bi mu dem ci tukki bi njaboot gi yëpp danañ ko daal di dénk defoon ko mu nekkoon loo xam di yoram ba tax na sëriñ bu mag bi di wax naan bu ma nit doon xam kon Cerno xam ma sëriñ Musaa Ka feelu loole ci ay abiyaatam di wax naan moom mi def doon xam kon Cerno xam ma xam na ci man lu kenn xamul am na ci man lu kenn amul 1320 ci gàddaay gi dëppoo ak 1902 gannaaw bi sëriñ bu mag bi jógee si tukki gi gisante boobee maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke gisante woon ak ku tedd ki moom la ñu màggal tey jii foofee ca Daarul Muxti kàddu yéen fa waxante nekk na lu siiw lool loo xam ne taarix bind na ko ci atum 1912 la daal di sos foofee nga xam si moo nekk Daarul Muxti moom jàmbaar ja nekk na ku jàmbaare woon lool ku amoon taw fexoon lool daan liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daan soññ ñi ci jaamu yàlla daan wax naan dellu leen ci borom bi subhaanahu wa taala daan leen soññ ci jaamu yàlla lool bëggoon Seexul Xadim ak njabootam bëggoon lépp lu taxoon ci Serigne bu mag bi moom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke borom Daarul Muxti ñu wàcc ab liggéey ci atum 1943 di ko ñaanal suñu bam yokk ay leeram di tas ñu ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul diwaare ba diine maare moo doon jaloore maam Cerno Faati mun ko maamil xadim jaalani asna xadim